أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi dellu si yéen ci suñu bindub Laxdari tey mu nekk suñu bindub juróom fukkeel ak juróom-ñett ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibi Cheikh Amar Niang ki leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager. borom téere bi ne wa man ansata ku xerawlu ku déglu ci biir julli li mutaxaddisin ci kuy waxtaan qalilan lu néew fala shay alayhi dara waru ko. bu fekkee ne waa ji day julli am kum dégg mu koy jox benn xibaar wala am kum dégg muy wax mu noppi tuuti di ko déglu boobaa loolu du yàq julleem du waral mu baamu du waral mu sujjóot dara. nga déggee ci ne bu fekkee ne dafa toog lu yàgg di ko déglu te mu ngi woon ci biir julli gi loolu day yàq julli gi. mu ne wa man qaama min rakaatayni képp ku jógee ci ñaari rakaa qablal juluusi la njëkk muy toog maanaam julli bu ëppee ñaari rakaa kay boo amee ñaari rakaa da ngay toog taaya. kii nag daa sujjóot ñaareelu sujjóot ba rek nar a jóg nar a toog taaya. mu ne kooku fa in tazakkara bu fàttalikoo ne moom daa war a toog taaya qabla an yufaariqa al arda la njëkk muy tàqalikooku suuf sa bi yadayhi ci ñaari loxoom wa rukbatayhi ak ñaari bëti óomam rajaa ilal julusi na delluwaat toog taaya wala sujjuda alayhi bu pare sujjud du ko war. bu fekkoon tey nit ki dafa am ñaari rakaa war a toog taaya dem ba commencé jóg léegi boobaa dañ naan ko bu fekkee ne sa óom yi benn ngi ci suuf wala sa loxo yi benn ngi ci suuf meneen bu fekkoon benn baaroom moo des ci suuf sa óom yi daal ak sa loxo yi tàqalikoogul ak suuf si toogaatal nga taaya àggale sa julli boo paree doo sujjóot dara la nga def amul tur te dollent la goo xam ne ni gooyef la. mu ne wa in faaraqaha bu fekkee ne tàqalikoo na ak suuf sa nag maanaam bëti óomam laalatul suuf loxoom laalatul suuf bu ba tamaada walam yarja na continuer taxaw bañ a dellu di toog. wa sajada qabla salaam bu paree mu sujjóot qabla salaam parce que dafa am lu mu bàyyi na taaya bàyyi na toog ban koy toogal waaye bàyyi na kàbbar bi dox ci diggante ñaareelu rakaa ak ñetteelu rakaa. wa in rajaa bu fekkee ne dafa delluwaat toog baadal mufaaraqati ginnaaw bi ay bëti óomam ak loxoom tàqalikoo suuf wa baadal qiyaami ak ginnaaw bi mu taxawee jodd bu fekkee ne dafa delluwaat toog saahiyan aw aamidan moo xam daa juum wala moo ko tey saxat salaatuhu jullim wér na waaye nag wa sajada baada salaam bu sëlmalee day sujjóot baada salaam parce que dem dikk bi moo tax loolu ndollent la jóg na taxaw bàyyiwaat taxaw bi ñëw toog bu ko defee kon loolu dolli la day waral sujjóot baada salaam. ko defee kon mbokk yi fii la ñu ñëw ak yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.